xewlo sanse yi nay sanse xewal yi jaamu yàlla lu dalee jaamu yàlla xewal yi nay xewlo sanse yi nay sanse xewal yi melokaan yi na mel tey melokaan yi na mel tey Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Ahmadou Bamba jaajëf Mbacké yaaya jaajëf Mbacké yaaya jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf yaa dem sa géej ga jaajëf yaa dem sa géej ga jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf yaa bëgg yàlla jaajëf yaa bëgg yàlla jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf yaa bëgg yeneen jërëjëf yaa bëgg yeneen jërëjëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf yaa dimbali jàmm jaajëf yaa dimbali jàmm jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf yaa bëgg jàmm jaajëf yaa bëgg jàmm jaajëf yaa gore jàmm jaajëf yaa gore jàmm jaajëf yaa sigil jàmm jaajëf yaa sigil jàmm jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf Mbacké yow nan la jaajëf sëñ Aliou Diop moo koy léegi cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba Aliou Diop moo koy léegi ñun ñëpp ñu bakkandoo di wax cey sëñ Bamba lu waral cey sëñ Bamba maanaam cey moom soo ko déggee rek ku la jaaxal la jëf na wala mu wax lu la jommal ba tax nga ni ko cey mënutoo ca dara rek mooy tax nga ni cey
te moom sëriñ bi ay waxam yu rëy tax na fa ñu ko waxee ñëpp dar seen gémmañ ci ñi nga xam ne dañuy natt ci sariyatul islam dañuy jël seen loxo dar seen gémmañ ndax dañ ko nattee ci islam natt ko ci alxuraan duñu ko mën a gis ndax Serigne Touba waxoon na képp koo xam ne yaa ngi may natt ci taarix wala ngay natt nga may natt ci am mbind yow yaay ki ma gën a réere ci doomu aadama yi kon moom mu'jiza la mu'jizaat la moom Seexul Xadiim moo tax saa bu waxee waa ñu waxal ko rek wala mu jëf rek sa la nga cay rek mooy cëy rek ndax moom mu'jizaat la moom moo wax ni kulliyati mu'jizatan ta'axarat moom Serigne Touba moo ko wax sama lépp man Seexul Xadiim mu'jizaat la moo tax mu ne xaaba maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdul xadimin laa yarim nee na ñëpp faddu nañ ci xam sama maqaama maanaam maqaamaam nee na ñëpp faddu nañ ci xam ko ku dul yàlla ak yonentam rek a xam maqaama moom Cheikhul Khadim kon lañ cay tege mooy cëy rek ndax yàlla yónni na ay yonent yónni ay waliyu yónni ay leneen waaye ñoo ñëpp Serigne Touba nee na ñoom ñëpp kenn xamu ci sama maqaama du yonent du waliyu du xutbu du aktab du aarif du kenn koo xam sama maqaama ma pour war la ni Serigne Touba cëy bi ñu koy wax ak nanu mel ci ñun murid yi ni ñu mel ci Serigne Touba faw ñu mel ci moom noonu ndax dañoo dimbali amarani rabbi la wax te boo demee ci alxuraan doo dégg mukk Serigne Touba ne xaala li Cheikh Amadou Bamba doo dégg mukk yàlla fu mu waxee ne wax naa Serigne Touba nee na nangam te Serigne Touba moo wax ne amarani rabbi yàlla moo ma digal te boo demee ci téere bi ñiy jàng alxuraan duñ dégg mukk fu yàlla ne wax naa Serigne Touba nee na te moom mu jël engagement bu doy ni nee na yàlla sama borom moo ma digal ni amarani rabbi bi an usaria bi annani malazun wa iman wa mafzax loolu engagement bu rëy moo tax bu ko waxee murid dina ñuy bég waaye nag di nga jaaxle loo ñu bare moo tax ci sëñ Bamba rek nga cee mën a teg amarani rabbi yàlla sama borom moo ma digal man Cheikh al Khadim ni bi am na nii naka man Cheikh al Khadim malazun laquwaay laa waaye waaye man ndimbalukaay laa laquwaay laa nee na képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci àdduna gi ñu nekk ak àllaxira ba ñu jëm te yàlla sunu war a wax ni yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma lillahi sëñ Tuubaa ni ku bëgg a mucc àdduna ak àllaxira ñëw laq ci man kon nooy déggee loolu yow fa man araada xayran fii kiltay daarayni képp ku bëgg yow àdduna ak àllaxira fal yalus bii la wax nee na wéeru ci man Cheikh al Khadim doo nga mucc fii mucc fa ñu jëm te alxuraan wax la ni bis boobee yàlla rek mbir yëpp ci yàlla lay nekk wal amru yawma izin lillahi mbir buy si yawmal xiyam te sëñ Tuubaa nee na boo laqoo ci man kon kii dafa jubóo borom moom moo tax kon yow mi natt Serigne Touba bu nu waxee nga yaakaar ni Serigne bi da nga ko